troisième mandat, c'est vrai qu'il y a plus de confusion. Parce que fi mu nekk nii dafa leer nañ ni président Macky Sall dafa bëgg troisième mandat. Parce que doxantoom bi mu organisé woon cette rencontre voulue fortuite là naka la ko nit di naan président troisième mandat c'est une demande sociale muy jël image boobu ak moom di ko véhiculer loolu c'est de la communication en faveur du troisième mandat loolu ça finit de convaincre sur ses intentions pour une troisième candidature léegi nag Aliou Sow déglu naa la. C'est la énième fois ma lay dégg nga naan mais sénégalais yi bu fekkee ni Macky dafa bëgg a présenter troisième candidature au lieu ñuy taal dëkk bi nañu xaar ba jour vote jot ñu régler ko dans les urnes communication boobu dafay accepter loo nit ñi la troisième candidature qui est illégale parce que Fatou Abdou précisé na léegi la disposition constitutionnelle qui l'interdit nul ne peut exercer et non ne peut faire nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs et chaque fois je m'appesantis sur les termes le mot exercer mënoon nañu ni nul ne peut faire mais exercer dafa am benn valeur légistique parce que légistique rien du ci hasard donc même si par extraordinaire moom dugaloon na candidature am ba falu la constitution dit nul waxul personne encore une fois légistique nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs kon ki nga xam ne mënul exercer mandat conseil constitutionnel warul mën a recevoir candidature am donc bu ñu dugal ci ay débat sémantique wala ci ay juridisme. mais kan mooy décider nañu respecter kan mooy décider nii kan mooy décider loolu. tu le diras laisse-moi parler s'il te plaît bu ma interrompre s'il te plaît fi mu nekk nii li ñu war a def mooy respecter constitution bi ba noppi sàkku jàmm ci Sénégal gis nga Aliou bu ngeen bëggee jàmm am fii dañuy doxal yoon mooy indi jàmm. yoon mooy indi jàmm dafa am loo xam ne nangul luñ ko woon Ablaye Wade. mais pourquoi ngeen yaakaar ni war nañ ko mën a nangul Macky Sall. Macky Sall il a fini il l'a dit et redit. C'est tellement clair yow nee nga sax. on ne veut même pas lui poser la question mais moom moo indi li tax ñu poser ko la question parce que moo jékki-jékki nii wii nii non après mu def benn vidéo mu posté ko ñu naan troisième mandat c'est une demande sociale ku wax troisième mandat daganul ñu dàq la ku campagne pour le troisième mandat ñu promouvoir la donc loolu c'est une intention claire léegi loolu ci lan la ñu jëmee ñun conseil constitutionnel la ñuy seetaan ba xam ndax dinañu valider candidature parce que ñoom jël nañu ay dispositions bunkeriser nañu conseil constitutionnel yóbbu leen fii ambassade États-Unis nekkoon nga xam ne foofu zone militaire la pour 7 personnes ak seen personnel bâtiment boobu sax dafa ëpp ci ñoom commencer renforcer seen dispositif sécuritaire yokk seen effectif dans la police commissaire dans la police maintenant il y a des PAV mosuñu ko xam ci police policiers auxiliaires volontaires yu ñu recruter agence de sécurité de proximité ñu ériger ko en ministère en appoint comme si police doyul gendarmerie doyul loolu yëpp doyul on est en train d'exercer l'armée au maintien d'ordre armée musul dugg ci maintien d'ordre Sénégal am nañu police am nañu gendarmerie ñoom am nañu sax ay auxiliaires ay policiers volontaires ak ay agents de sécurité de proximité kon amul benn nécessité ñuy impliquer armée ci maintien d'ordre donc c'est très sérieux cette histoire de troisième candidature parce que gis nañu li xew Tchad ñàkk respecter volonté askan wi moo tax le peuple s'est révolté contre une armée nationale parce que foofu c'est pas contre un régime c'est contre une armée que le peuple s'est révolté et le peuple aura toujours le dernier mot Sénégal nag dañu war a def l'économie de tels soubresauts parce que amul kenn koo xam ni mën na fi nekk ba 2035 wala ba 2040 pour doxal Sénégal benn Macky Sall rek nekk fi dégg naa benn propos bu ma ulcéré bu Aliou Sow tenir pas yow le ministre oui comment ni il préfère Macky Sall que
qu'à l'aventure et au désordre. Comme si il n'y a que Macky Sall qui a la possibilité et les capacités pour diriger Sénégal. Donc, propagande yooyu, c'est lourd de danger. Et puis, il y a une campagne boo xam ne mu ngi commencé depuis Aliou Dembourou Sow waxam bu jéggi dayoo boobu mu waxoon ni troisième mandat ku ko contre sax nañu jël jaasi defante kook moom. Donc ce discours violent là, cette dictature qu'on veut nous imposer, loolu mooy problème mu Sénégal te fu muy mujj du neex parce que Macky s'est préparé pour se battre avec le peuple. Macky daf ñu pareel ñun dafa xiif oui parce que moom li ko daloon daaw moom la digéré gul ba mois de mars 2021 il l'a pas encore digéré parce que boobu ba léegi mu ngi menacé li fi amoon dootu fi amati et il prend des dispositions ñi nekk seen gannaaw ordinateur yi di kàcci tey jii mu ngi tëj ñoom Ousmane Diagne ñoom Papito Kara ñoom Cheikh Omar Diagne ñoom Karim Nitu Dëgg pour des délits d'opinion ay postes yu ñu partagé donc mu ngi armé wu gis ngeen ci nemmeeku tour bi ay blindé la ñu indi donc moom dafa xiif parce que il a de nouveaux équipements il a de nouveaux hommes qui ne tiennent même pas leur commandement des commissaires d'arrondissement ñoom dañu am seen commandement spécial les ASP là ñu ak les PAV donc moom pare na pour xeex ak ñun pour imposer wu parce que xam na ni ci gannaawam dina am ay problèmes parce que y a plein de problèmes qui vont surgir donc loolu vraiment kenn waru ci jëmee Sénégal ci nguur kese boo xam ni parce que Macky c'est le premier président sortant qui est vraiment sortant boo xam ni conscient de que écarté de la course kon moom ba léegi à 15 mois des élections préparé wul benn dauphin et c'est trop tard parce que liy jot na nit ñi ñu ngi dem vers les populations. Qu'est-ce qui va nous sortir au dernier moment? Qu'est-ce que le Conseil constitutionnel va nous sortir au dernier moment? Ci ban état la ñu bëgg a teg Sénégal est-ce que ñun dañu war a toog nangu rek volonté benn nit ak ñi ko dar ak ñi am intérêt ci nguuram ñu imposer ko la population bi nga xam ne moo am le dernier mot. moom mooy choisir kan moo koy jiite quel que soit lu ñu ko mën a reprocher moom mooy décider mooy am le dernier mot. Cette population là moo jox toutes les grandes villes opposition bi. moo jox la majorité à l'Assemblée opposition bi donc il faut que ñu respecter cette vox populi